làkk arab dafa yéeme te yomb rawatina ci ñuy tàmbali. nañu wax ci ñetteelu dog bi. ci looy arab yi dafa am bataaxal ci tomb looy yi ak ci seen forme tamit. loolu day na waar. tomb yi am nañu bataaxal mel ni bu ñu yokkee tomb looy bi dafay diis. jëfandikoo leen loolu soo leen di jaawale ñaari looy. lu mel ni taa ak saa, haa ak xaa, daal ak zaal, ra ak zaa, to ak zoo, a ak ra, siin ak shin. gis ngeen ta sa, ha xa, daal zaal. saa sunu yokkee benn tomb looy bi gën a diis ci lu bari. forme looy yi tamit am nañu bataaxal. yenn looy yi kese du yëpp. lu mel ni mën ngeen wax aw. soo leen di wax aw booru làmmiñ bi ci wetu put bi dafay yéeg. làmmiñ bi mel ni ab làmp. xam ngeen ne am na 4 looy ci arab. sodd, dodd, to, zo. soo leen tegee fatha seen kaw lii lañuy dégg. so, do, to, zo. looy yi yépp dañoo diis te seen forme da koy wone. seen làmmiñ dafay jël forme làmp soo leen koy wax. te arab taarix bu yéeme la am. amul fenn fu ñu bindee lu mu yaatoo. dafa ñëw rekk mel ni paquet. dara changé wu si ba tey jii ci 2,500 at. yéeme na. mënoo leen jàng angale wu 200 at ca gannaaw. waaye arab ci biir 2,000 at dara changé wu si. dafa mel ni yàlla subhanahu wa taala dafa wàccee làkk bu yéeme bii ci benn yoon ngir wàccee ci alxuraan téereem bu mujj bi.